jeex bay sax waxna né ci adjam gu ñëk baat waxé nako fekk mu ngi tok ci juma yonent bi né ko yow ak cheikh ahmad bamba fi ngeen egg ci mbeugël yonent bi ben wali yu mësu fa exi waxi bay la bu wër ndax rehla bobu li ci